xam nga man dama gëj a xew dëgg la damay séenu xew mais dama bëgg a dajale xaalis bi balaa xew bee ñëw yow yaa géré natt bi kay war na mën a nekk nag na bu waaw yow nañ ma dajaleel rek waxuma dara mais xoolal ñi ma joxoon nga xam ne dama boole natt ak ndawtal am na ñoo xam ne dama leen nattal ba pare ndawtal leen nañ ko doublé non mënuma laa wax kañ la xew bi yow nañ ma dajaleel rek lu mu gën a gaaw rek ma jël waa d'accord. Assalamualaikum. C'est comme d'habitude. Ah, ça y est, là. Oui, mon frérot. Non, bon, t'es content là. Big. Non, t'es un big là. Mais je suis fier de toi, frère. Tu es excellent. Non, mais content là, mec. Malgré le big. Non, mais machallah, t'es pas Hassan. Respecte heure. Non, mais boy, non, t'es un big là, machallah, assurez-moi aussi. Man, je venais tout le temps à l'heure, mais surtout quand j'étais à Paris, moi. Moi, 6h du matin, tu me rends rendez-vous, moi je viens à 4h. Au Sénégal, kon yàq na la kon. Yàquna, c'est fini, yàquna. waa kii du njënde mbaay ma jamono def waa njënde dama gëj a xew yow xam nga ne boole nga ma fukk yoo xam ne ku ci ne ndawtal naa la lu duun laajal ma ndawtal yi na ñépp fay ba bind xewee ba tey kenn sonnatul boo yorul kaye ma copier la ko yónnee la ko man dama yore kaye jeex na bu sa kaye réeree rek laaj ma sama bos man sama bos sax marqueur laa ko bindee ba nga xam ne dara effacé wu ci si jërëjëf waa kay mbaay. Ah, mais boy, je suis fier de toi. Nous, t'es un excellent négociateur. Avec le notaire, donc, gérer. Ah, mais ben, ce sont les business. Yàlla na nga ko négocier nii ba am soxna yu bari. Ah, c'est comme ça. Donne Amin. Amin. Voilà, lii la góor day xajam. Mais boy. Excellent. waaw franchement nag am naa ci confiance 100%. Alhamdulillah. waaw moom kenn nañ ñaan suñu business yi ñu bëgg a teg nii lépp mu sotti. Ah, des sorties. T'inquiète pas pour ça, des sorties. Puis yow ku la am sa côté nii, tu es bon. Dafay mat. yow kay bon Ah ça, non, mat dama pare. am dugg ci biir fay dugg si meeku ñëwaat. Amal sumeeku. non fois. Solu, sañse, def lu la neex. Tu es un bon négociateur, hein? yow ñoo fa ne Il faut que le ministre de l'Intérieur boole là avec la police, boy. Tu négocies avec les bandits là. Et Korg aussi, il faut qu'on négocie avec lui, hein. Metti, non, quel devoir. waa Assane Fan. damay gaaw Hein? fu ngeen toll yow tam Fan. lii la mas Maman, lu dëbb naa ko ba mu mokk. fii xam nga nag lan mooy sama problème Tu vois. mooy kuy bàyyi Leyla bi kuy nekk baayam maas moom pare na ndax jël naa fii ñaari tonton yaa ma neex ay nijaay yaa ma neex Ton location là. waaw yaa léegi nag Leyla mooy sama problème te lii dañoo war a gaaw Maman Fallou, est-ce que teelul? xam nga nooy def demal Mohamed 5 Non, Mohamed VI, c'est l'actuel roi là. non rue Mohamed 5 jël fa ñaar Ah, au Sénégal? waaw Tey mu neex. looy def nii. waaw dama war a génn ci kanam man ak Pa Assane. lu moo xew. chéri danga nar a xam ne yow ak Pa Assane bokkoo leen danga am famille danga am doom danga am jabar la fois passée dem ngeen waxuma ci dara en plus su fekkente ne wàllum liggéey la mën naa comprendre te yow chaque ndogu fii la nga daan fekk lan moo tax tey nga bëgg a dem luy problème bi. ok baax nga ne la. baax na.
looy finalité lu tax mënoo dem. non mais yaay mënuma dem. parce que Mënoo sama jabar dem. dem bi bugg ko. Mass doo dawal yërmande mbëggeel mbëggeel ci moom yërmande ci man kër goo xam ne jigéen na ko ilif Mass jox ma nopp bu baax bi Leyla neex na la walla neexu la waay ndaw sàmm lii dugg sa xol ba nga ree xam nga ne saf na la doxalal jàpp ci li ma la wax dégg nga ko. loolu dafa nga dégg naa. Chou. dafa mel ni dangaa mer de. non non meroo xam naa koor gi xaw a métti rek non meroo. soo bëggee dem nga dem amul problème. grave. looy toog reer. tey kaldu. kaldu ngay toog. ah d'accord. Biddew la waxanteex Mass. yaay Mass. waxuma ko dara lu ay. lan lu dul juste que moom ak Pa Assane bokkuñu. dëgg la Pa Assane célibataire la te moom marié la. dëgg. te yaay Mass daanul woon génn weeru koor. loolu dong laa ko wax. nga wax ko rek fas sa kanam wala bët. déedéet yaay fasuma sama kanam. dëgg yëpp du doon dëgg Mass daawul génn am na ku ko war a génne nga bàyyi ko mu génn Biddew Mass boobu ba tey mu ngi tëju 4 coins rek 4 murs yi rek bu yàggee mbëggeel gi sax day wàññeeku day dem nga namm ko mais ngeen toog nii rek ah moom déjà tooy na ba pare nga bëgg ko gën a tooy doo ko tooyal di ah Mass yëngatuwul te yaa ko fas feccil ma xale bii dafa metti sax lii xëy lan la fii loo togg kaldu. kaldu koor ndate kuy def de kaldu dafa oyof de wóor ba ngoon jot di tekk doy na baax na xoolal man sax damay génn kër gi si boppam ma soof ndogu duma fekk xoolal sama bool nag ma ko tibbal incha allah tegal ma yëpp yoo xamee dessert rek boole ko ci bu dara manqué lan moo xam. damaa bëgg nga wax ma dëgg. mais yow bu dëgg laa lay wax. takk ñaareel dafa nekk sa xel. mais pourquoi cette question. c'est sûr que loolu nekkul sa xel. ma chérie nee naa loolu nekkul sama xel. sérieux loolu nekkul sama xel de. xool ma. déggul ma loolu nekkul sama xel. non mais pourquoi may takk ñaar non nekkul sama xel. Video. Vuoi prendere? Giù. No. Vabbè, Gio. Ecco, loo baale.
lu bees. wala si naka waay. am nga jàmm. ba bàyyi sant yàlla baax naka coono yi. alhamdulilah. lépp taw fee. lépp nice. alors yow booy. kon loolu moo tax nga toog. mais bien sûr nu may def. c'est pas possible. mais booy yow des fois situation yu mel nii yow noo koy gérer. jàmbaar il faut nga dëgër. gis nga jigéen ñi. dama lay wax benn affaire si ñoom. gis nga yooyu ñuy def noonu. loolu seen ay astuce la. suñu bëggee seen jëkkër yi génn ci sentiment lañ lay jaar ay borom kër du def lii borom kër du ànd ak gudul. pour toucher la nga génn ci li nga bëggoon def. da ngay dëgër. non mais booy xam nga man biddéew man des fois man woon ñoo tam fii fu ñu dem ak ñoom ñuy ànd. loolu mooy erreur bi nag. man du ma dem fenn. gis nga yow wóor nga kër gi da nga leen war a wan ne yow yaay borom kër gi dégg nga jigéen moom tàggoo. non mais waa góor day yëgale. mais fa la koy tàggu. man xaw ma loolu. déglu moom wax la. boo yow il faut nga jël recul. il faut nga jël recul tuuti pour mën a écarter wu. pour mën a am sa affaire. gis nga booy même boo wàccetee 17h bul ñëw ci kër gi toogal sa bureau ba 23h. booy ma toog sa mbir bu def la. soo la woowee téléphone nga jox ko nga defal ko appel vidéo mu xam ne yaa ngi ci bureau bi xam nga loolu lu mu lay mberbet daf lay permettre soo amee sa ay dox matt yooyu dox nga mun ko doxi soo la waxee nga ne ko yaa ngi bureau. tu comprends. waaw yow li nga wax nii. ma ne. daa mel lii ba lii ab code la de. mais loolu mooy système bi. xoolal même parfois boo toogee ci kër gi amuloo foo dem solal sa blouson ni ko maa ngi génn te ñëw xoolal même boo amul foo dem. Chou. oui maanaam. doo ma baal nga ñëw tàngalal ma croissant bi. le temps que may defar café. waaw d'accord. yaa ngi ñëw. waa si waaw maa ngi ñëw. gis nga li moo tax booy man mu nga gën dem fenn. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen tàmm di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna naanoon daal soo àggul ci kullu fadli matu. bàyyi tooñ. ñu ko naan daal yow Janelle. lu waay mer daal bu la gisee rek non dëgg la merci. cum xam nga ni lii rafet na waa mais ana waa kër gi mère fu mu dem. sama yaay kay demate na. fan daal kër mère Arba la teel. heure reer kenn du ko gis. est-ce que waaye gëj naa gis. ma anta nag moom xanaa du reer. Manta nelaw na. ah mais yéen suñu reer bi wéet nag kan. waale. allez bon appétit. ah non lii dafa wéet. moo tax nag gis nga su fi maas nekkulee nii damay wéet.